ngeen jëf mbokk yi internet yi ñuy seetaan si Bprod Media ak fi nga xamante ni moo di People 221 gis ngeen ko ñu ngi fii si Grand Yoff démb fay am na benn fay bi fi am booru 20h am benn ndaw boo xam ne dañ koo rey policiers yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu ak tur bi naka. maa ngi ziar ñëpp xam nga di leen nuyu quoi di leen wax di leen jox seen wàccuwaay quoi mais comme ñun lu ñuy wax rek xam nga ñun ay jullit lañu comprendre ay ndaw lañu. bien vrai que ay responsable lañu dañu am jabar am doom pour man dëkk bi su yëngu-yëngu dëkkaru ñun sax duñu naan taxuñu jóg parce que dañuy yeew di liggéey quoi waaw ñun lu ñu jox suñu njaboot bi mu ñu gën a ñor quoi parce que démb dama doon julli geewee xam nga fii jumaa ji fii daam jumaa mooy xale bu góor fi mu dëkk ak jumaa ji ñoo jaaxaarloo boo jàddee fii ma jumaa joo laa dëkk dama julli geewee ba pare génn mu génnee dégg yuuxu yi fekk ñu ngi julli geewee ay 20h30 ma génnee dégg yuuxu yi ma gis booy bi ñu wër ko ma daw ma xool naka de suñu frère la parce que dafa génn ci jàkka ji julli 20h bu mu génnee jàkka ji fekk policiers yi ñoom ñu ngi ci tali ba waaw cool yi fii koñ la boo xoolee koñ bi sax li nga xam ne fi mu ne koñ bi boo xoolee koñ bi di nga xam ne fii nit mënu fi manifester comprendre nga fu ñu expliqué léegi ñu ne dóor nañ ko bal dóoruñu ko bal bu ñu tiimee gis deret bi bëri ñu xam ne suñu frère la ñu yëg xale yu góor yi ñëpp yëkkati ko gars yi yóbbu ko hôpital. démb ban heure 20h 20h. geewe bu ñu julee geewe pare xam nga geewe moom ku xam 20 geewe xam ne parce que timis la ñuy jul 19h30 geewe 20h30 la kon geewe la waaw geewe la booy fii la daan waaw booy bi boo xoolee xam ne booy bi ñëpp xam ne ko am diine weeru koor mooy joxe fii tàndarma yi si seen jàq boo xam ne moo jàqaloo seen kër jàq jeeg seen kër matul mu ngi nii matul sax 3 mètres ça veut dire nit ku am diine la koo xam ne dafa jàng bu am ay diplôme xale bu ndaw am avenir am comprendre nga fu expliqué mais maanaam dañuy wax ndogal bi ñëw xam nga ñii xeexul koo xam ne daa jug julli di ñibbi këram ñu dóor ko balu ginnaaw kon nga xam ne kooku noonu xeexul. démb yan jafe-jafe ngeen am bi ngeen koy yóbbu hôpital. waaw parce que comme lu ñuy wax rek xam nga ñun comme ñun ay nitu diine la ñu jaam yàlla ñu xam buñ julee génn gis booy mu daanu dañ koy yëkkati teg ko gars yi xale yi teg ko si pousse-pousse. si pousse-pousse lañ ko tegee ba fee hôpital fii seto nooy def parce que nit ki moom bu daanoo sa mbokk jullit di nga ko yóbbu bi nga ko yóbboo fa nga koy bàyyi nga ñibbi sa kër parce que démb sama doom man 9 mois la ma lekkaru maseer yi xaw na ko rey xool sama bëti boo xool sama bëti sax nga xam ne ñun nekk ñu woon si jàmm parce que tali bi bu booy sànnee xeer dugg si biir koñ bi ay maire fi nekk ay paa xam nga ñun jeunes yi mënuñu amuñu temps ne dañuy dem di sànnee xeer pour lan duñ ko def parce que am nañu ay waajur dañuy éduquer fi ñu war a éduquer dañuy toog suñu kër mais ku dem sànni xeer nga sànni xeer mais am na loo xam ne dimension jeunesse bi la ñoom lu ñuy xeex ak yeneen jeunesse lu ñuy xeex nekkul benn nit ku nekk dafa am dimension boo xam ne tey da ngay naan non Sénégal la léegi lii nga yàq comprendre nga fu ñu expliqué ñiy yàq ñoom nañuy yàq seen yàqu bopp parce que ñun amuñu temps di yàq dañuy xool suñu avenir parce que ku la yónni yàqamti la pour man waroo mën a jël sa vie di ko tay la si àll bi parce que boo xoolee ba xool ñi dee ñëpp ay xale lañu ñooñu boo xoolee ba xool ñiy yàq ak ñi dee nekkul benn nga xam ne dëkk moo demee noonu quoi mais affaire bi moom wax dëgg yàlla maa ngi jàlle famille suñu dëkkandoo bi xam nga ñaan yàlla booy bi suuf sedd su xoom xale bu yaru la wax dëgg yàlla ñu ñoo ko mag moom mais xale boo xam ne boo taxawee sax siggi du la xool mais xam nga instant ni maanaam dëkk bi toll mois boo xam ne yow lu si wax mun na bañ a bëri wax si li nga xam ne rek li nga si xam comprendre nga parce que loo si wax lu ne rek li lay gaañ mën na la fekk si comprendre nga fu mu expliqué wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla ñu Grand Yoff ñu ngi koy massé wu di xam nga Grand Yoff ku xam ne Grand Yoff dëkk bu dal la xam nga dëkk bi ñëpp ngi yàq mais Grand Yoff yu dëggu leen fekk ñu yàq parce que booy jeunesse Grand Yoff talatuñ loolu jeunesse Grand Yoff foo leen fekk ñu ngi jéem a xool seen life ñu ngi jéem a defaree seen vie ñu ngi jéem a defaree seen image parce que image dafa am solo man boo ma xoolee damay julli bàyyi sama jéeb yi xoosuma ko de damay julli parce que man taluma li nga xam ne mooy dimension bi lu ñuy tàll parce que maa ngi xool samay morom nu mu leen jéemee raw wala nu may jéemee dabee ñi avancé laa jéem a xool nu mu leen dabee mais pas ñiy dellu ginnaaw mais affaire moom gain métti na quoi wax dëgg yàlla métti na trop loolu am lu ma si wax quoi wasalaam. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen fay ñu ngi lay bàyyi di la masawu di la bàyyi nga présenté wu si li nga xamante ne jot naa xew démb fii si Grand Yoff. waaw maa ngi leen fay maa ngi leen nuyu aussi di leen sant man maa ngi tudd Jimbala Ba donc kii gaañu tey sama frère la sama xarit la donc ñooy partagé même lii
donc je peux dire que xew-xew bi démb la xew quoi. Démb on a passé toute la journée ensemble parce que ce matin donc moom moo teg ataaye donc ñu nekk fii di passer ensemble parce que moom n'était pas un manifestant donc d'ailleurs sama mosu ko nangu quoi donc ce que les gens ont en train ici de faire donc moom mosut génn quoi ci gaal bi la nekkoon donc tout à coup donc ay 19 heures yooyu noonu ci la génn timis jot mu dem di julli ji timis donc ba gars yi dóoree lacrymogène donc ci buntu gaal bi muy daw di laqatu quoi donc bi muy daw di laqatu donc bay gars yi di ñëwaat ñu gis benn policier boo xam ne dafa jege ci quoi ñëw ba ci côté église bi donc dafa njëkk a tiré balle réelle dalu ko mu dal ci mur buntu kër gi quoi mu visé booy ba jot ko donc dóor ko bali fetel bi ci kanam ñëpp on était témoin waaw d'ailleurs nag léegi dem neen hôpital CTO donc bi ñu demee rapport bi on a vu que on a changé le rapport parce que homicide volontaire la parce que lii ray la parce que on a des témoins mais on a vu que le rapport foofu dañ fa dem defa naan ay accident la xaw ma yoon ce qu'on peut dire à l'opinion gis nga kii nii tey ñu rey tey moom kese la yaayam am mooy taawu yaayam yaakaaroon ko mu nekkoon soutien de famille nekk ku baax koñ bi yëpp xamee ko lu baax koo xam ne julli ñëw ci kër gi la xamul leneen donc ni ñu ko reyee nii dañu bëgg justice def yoonam parce que lii nii ñun on va pas laisser tomber ça on va pas laisser tomber parce que dañoo bëgg ñu def seen liggéey parce que lii nii c'est à dénoncer quoi parce que vraiment ñaaw na quoi ñaaw na ba ñaaw fu mu yem quoi vraiment waaw. am ngeen seetlu ne bal réel lañ dóor ci ki nga xam ne mooy El Hadj Mamadou Cissé. donc loolu moom on a disconvaincu papa parce que fii démb parce que même tir bal réel yi ñu ngi si buntu kër gi voilà soo su ngeen paree su ngeen bëggee ngeen jël ko léegi jël les images voilà parce que fii tout est clair bal réel lañ ko dóor waaw. waaw yéen jafe-jafe ngeen am pour yóbbu ko hôpital. waaw parce que ñun si kër gi lañ nekkoon sax parce que moom dafa julli ji woon puisque man moom dew ma woon maa ngi woon si kër gi ñun yëguñu woon ko dañ ñoo woo téléphone dañu am neen kuñ dóor ñu ñëw xam ne suñu frère bi la donc avant que ñu koy jël donc nit ñi ñoo ko jël yóbbu ko quoi les manifestants ñoo ko jël yóbbu ko ba hôpital CTO mais bañ demee dañ ko fa bàyyi rek xam nga rek tout à coup ñoom dañoo am réaction ne dañuy dem toog police bi pour taal ko yónnoon quoi voilà donc c'est ça quoi noonu la demee. jokkoo ngeen ci ak waa gouvernement. waaw non boobaa léegi waa gouvernement bi jokkoowuñu ak moom mais lu ñu jot a def daal mooy xëy nañu dem hôpital CTO donc wax nañ médecin bi ñu ne il faut ñu def autopsie quoi autopsie la ñu war a def donc ñu ngi leen di xaar wax nañu ni d'ici lundi di ngeen mën a jot ci corps bi quoi actuellement on peut rien faire donc li ñu mën mooy lan toog xaar monsieur le maire ñëw na fi léegi non sur les démarches administratives moom dina ci jàpp donc je pense pas que y aura des problèmes mais ce qu'on souhaite c'est que justice def yoonam parce que lii dafa yomb parce que booy bi gis nga ku ñu rey nii le 25 août la waroon dem Canada jàngi le 25 la waroon dem Canada jàngi famille yëpp moom leen yaakaaroon lii dafa yomb koo xam ne mësul manifester mësul tal yi nii koo xam ne julli la xam wérd ak leneen xamul leneen donc ñu ñëw def ko nii man j'aime pas parler sur les médias mais tey soo gisee ma def prise de parole c'est parce que kii li ñu ko def dafa ma métti c'est mon frère loolu moo tax man je veux que participation bi ma def dama bëgg juste def yoonam ki ko rey mu paye parce que dafa yomb en fait dañu war a may jàmm ci réew mi parce que ñun les politiciens dañu war a may jàmm ñun jàmm lañ soxla voilà jàmm lañ soxla parce que lii nii dafa yomb nekk ci population di tirer ay balles réelles parce que dem ne ba léegi ñun dañoo dem ba xam ne ay balles réelles la ñuy tirer parce que ñu ngi koy tirer ci miir bi les preuves sont là donc amul lu ñu fi mën a wax leneen li ñu fi wax mooy lan ay balles réelles lañ jël booy bi tirer ko booy bi jëm booy bi voilà c'est ça voilà merci. lay nuyu. maa ngi leen di fay. mën nga ñu ñëwaat ci fay bi nga xamante ne moo fi jot xew mais avant boobu ñu baal ñu nga présenté wu rek. bon man maa ngi tudd Pape Niass dëkk fii ci Grand Yoff ci quartier bi démb aux environs de 19h ba ñu jullee timis ba pare man dama nekk kër chef de quartier bi toog foofu maa ngi toog foofu di waxtaan maa ngi nag toog foofu sax di naan jus bi sàpp maa ngi waa kër yi ñi nekk di waxtaan ci situation dëkk bi ma jékki-jékki benn xale bu jigéen ñëw ma Niass boogaa de daanu na fële ne demal xool lu ko dal man leen ban boogaa parce que koñ bi ñaari boogaa moo fi ne léegi ñu ne ma boogaa bi dëkk kër Papa Thioy ku xam Grand Yoff xam na ko fii nii ma daw
ñëw gis ko mu tëdd si suuf ma ñëw fekk fa benn jigéen ak benn góor ku jigéen ki ne dañ ko jàpp dóor ko si këram ma ñëw gis loxo bi yëpp tax deret man xaw ma woon sax loxo bi fan lañ ko tiré parce que deret bi dafa bëri woon comprendre nga léegi ñu jàpp ko dem di ko yóbbu ñu dox 5 minutes ñu dox 5 mètres ñu ne ma man leen nañ ko teg bu ñu ko tegee ñu taxal ko garo parce que sang bi ni muy génnee dafa bëri am na benn vidéo buy circulé sax boo xoolee booy ñu ko doon jéem a taxal garo boobu noonu man maa ngi woon foofu ni ñu ko taxalee garo baaxul parce que loxo bi dafa mel ni dafa déboîté dafa mel ni dafa tas parce que bal réel lañ ko dóor léegi nag dégg naa ñu naan ay mort accidentel ak lu ne dañuy fen man j'en suis témoin fekkee naa ko bal réel lañ ko dóor ñu jàpp ko yóbbu ko ñu dem fee beneen ful rejoindre ñu ne dañuy dem ñoom ñoo ñu tareel sax moo tax booy bi tare perdre beaucoup sang loolu la amuñu oto bu ko yóbbu ñu teg ko si puus yóbbu ko loolu moo fi jot a xew. boogaa kooku su may wax si moom sax dama xamul lu may wax dafa baax ñi fi dëkk sax xamuñu ko xaritu xale yu ndaw yi la xale yu ndaw yi ku ñëw da lay par ajuma ku si julli juma fii ngay ñëw seen waa kër kenn la laajte borom baax la billaahi wallaahi taalaa démb suñu kër la añee te gis nga pour te dire gi nga nit lu la war a dal rek moo lay dal boogaa démb dégg naa ma nekk ma woon suñu kër mais dafa romb suñu kër benn copain bu ñuy wax Ahmadou Bamba ne ko boogaa dañoo dóor lacrymogène si biir kër gi boo xaarim ne ko boogaa ñëwal ñu ibbi la bu nu kër gi nga dugg mu ne non non bàyyi ma taxaw fii rek xaar ba affaire yi dem ma duggaat ni muy demee y'a même pas 2 minutes mu tourné ñu dóor ko bal bi loolu moo fi dem. démb si ban heure. démb aux alentours de 19h 20h foofu la woon. ñu ne bi mu jullee la. ba mu jullee ba pare dafa julli xam nga jumaa ji dañ ko tëj démb ndax lacrymogène fee la jullee jumaa bii mooy seen koñ foofu la jullee démb. ma toog rek ñu woo ma man bokk naa si 3 personnes yu fa njëkk ak F magu caw bi moom moo ko fekkee mun nañ ko jàpp yóbbu ko seen kër maa ko fekkee. bon loolu moom wóoruma parce que man instant boobu kii rek laa tolloon franchement damaa daw jàpp xool lu ñu koy def mais dégg naa am na ñu dem wax ak ñoom ñu ne leen ñoom on n'a pas le choix ñoom loolu la ñu wax on n'a pas le choix. loolu la policier yi wax dégg naa ko waaw fekkee ma ko nag waaw. sëñ bi ñu ngi leen. waaw ñoo ngi lay fay. mën nga ñu à part loolu bi nga présenté wu ba pare mën nga ñu rappeler li nga xamante ne moo fi jot xew démb faay bi fi am décès. salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Grand Yoff di nuyu waa àdduna di nuyu Sénégal yëpp ah waaw maa ngi dëkk Grand Yoff maa ngi tudd Bas maa ngi dëkk Grand Yoff maa ngi ñaawlu lu fi amoon démb nag bu baax a baax a baax a baax a baax parce que bu doon suñu sago du fi am suñ borom moo ko dogal li waroon am la mais mënoon na ñaax parce que li fi xew suñ borom dogal na fii la ma fekk quoi daanaka sama kanam la quoi lu ma ci mën a wax bëri na trop mais su ma sañoon mën na fi ñàkk quoi waaw parce que jaru ko muy ñaari camp yëpp jaru ko ci ñun Sénégal moo ñu ëppal intérêt que ñiy soxla ak ñu soxlawul ñëpp Sénégal moo ñu ëppal intérêt loolu waaw. mais démb ban heure la affaire bi demee. mi ngi am vers 20h vers 20h daal laa génn man naan damay dem si boutique bi ci la affaire bi am sama kanam vers 20h daal presque ay 20h maximum heure boobu la. booy bi bal réel lañ ko dóor wala. non je sais pas parce que mënu ma la xam bal réel la mais ñëw naa ba tiim ko gis naa daal loxo bi mbagg bi fii am na trou mais mënu ma la wax. bal réel la wala bal lii la parce que man ay bal moom xaw ma ci dara mais xam naa ne daal dóor nañ ko bal mënu ma la wax réel la mënu ma la wax du bal réel. mais démb biñ ko dóoree bal bi ba pare yan jafe-jafe la gars yi am pour yóbbu ko hôpital. oto parce que période boobu amul oto buy daw amul dara foo tourné policier yaa ngi ci dëkk bi xale bu ñu seen dóor la recomosem genre doo mën a yóbbu kenn hôpital. def na fi ay temps bu xaw a duré tuuti pour ñu yóbbu ko hôpital mais xëy na suñu borom moo ko dogalee woon nii mais mënoon na ñaax daal quoi waaw. tey boo amoon looy lancé li nga xamante ni mooy njiitu réew mi. aw ma lu may lancé njiitu réew mi man su may lancé damay lancé population Sénégal booy li ñuy def nii amul njëriñ ki fi ne bu ñu ko fi bëggee jëlee dañuy toog carte d'identité moo ko fi jëlee nañ toog ba jour élection jot ak lu mënta xew. bugguñu ko dañ ko fiy jëlee
kiñ fi yéene mu toog ñu votal ko mu toog mais moo gën coow li amul benn njëriñ amul benn njëriñ amu ko nit ñi bu ñu waree dem doxi seen soxla duñ ko am ay parents bu ñu waree dem liggéey duñ ko am dañuy am problème mu sax bu ñu génnee sax dañuy am problème mu seeni famille ba xam ñi ngi ci état bu normal wala ñi ngi ci jàmmam déet amul njëriñ te politicien moo ko jarul ñoom ñëpp ñoo yem koo ci fal tey bu subaa li ngay xeex ni di nga ko xeexaat ndax kooku amul sens kon loolu moo tax quoi nañu bàyyee xel ni li ñuy def nii pertement la ci ñoom mais amul njëriñ ci Sénégal ci nit ñi seen politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal tey koo fi àndal di reyante lu ne nga koy def billaahi bu faloo pour nga teg ko bët wala pour nga gis ko problème lay nekk jaru ko amul sens di nga am problème bëgg mu faj ko du ko faj dëkk bi dinañ nekk ci loo xam ne maanaam da ko jarul dafa nekk loo xam ne da nekk na benn nit boo xam ne jaru ko amul sens